gaa ñi ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 Ligue des champions dinañ tàmbali voilà seen ay jowante ce mardi kon programme bi ñii la tëddee Milan AC Newcastle loolee benn choc la Young Boys Leipzig ñaari match yooyu jàpp nañ ko à partir de 16h45 Barcelone Antwerp Feyenoord Celtic Lazio Atlético Madrid Man City Étoile Rouge Paris Saint-Germain Dortmund aussi mooy deuxième choc de cette première journée Shakhtar Donetsk Porto match yi nga xam ne moom laa mujj lim dinañ ko joŋante à partir de 19h GMT jàpp leen fa ci Ligue des champions foofee ci continent asiatique bi Al Hilal dafa mujj témboo bi partout pour rappel Kalidou Koulibaly yi boolewuñu ko ci ñi nga xam ne ñoo war a amal joŋante ndax seen coach bi kat yoon da ko may mu tànn juróomi footballkat yi nga xam ne dëkkuñu ca dëkk boobee di Arabie Saoudite ndax kat seen yoon loolee la may ngir mën a tàggatu ci seen Ligue des champions bu loolee mooy tax mu wàññi Kalidou Koulibaly gannaaw maar lu mu def ci joŋante benn record ndax kat lim perd ci balkat dafa bëri lool et que mosuñu ko voilà c'est pas une habitude ñu gis ko ci brésilien bi. bu fekkee Al Nassr ñoom dina jawdi seen bëccëg bu njëkk sa mardi à partir de 18h seen entraînement bi ñu amal foofee ci Iran Supporters kat ñëpp ñoo fa utali rien que pour gis Cristiano Ronaldo pour des raisons sécuritaires dañ ko mujj gàntal dañ ko mujj annulé lay wax. Xavi nag pour récompenser Rafinha bi nga xam ne la mu comporté ca baabu mucc na ayib lool ak ku ci man ni Lamine Yamal ci loolee kat buñ mooy lañ wax di nekk titularisé. ce mardi ci Champions League bi Real de Madrid mi ngi bàyyi gët bu baax Garnacho nag Klose ñu ngi koy xayma ci 100 millions d'euros Real bu ko tegee ci table bi dina mën a bawoo foofee ca Manchester United. meilleur buteur ci Premier League bi Haaland am na 7 Edouard Ferguson moom boole Cameroun ku ci nekk am nga ñetti but. choc bi nga xam ne moo war a dox ci Paris Saint-Germain ak Dortmund kon supporter allemand kat voilà danañ fa yóbbu 2000 supporters ak dinañ ci am 3000 à 304 ultra yi nga xam ne kon dinañ fa dem rien que pour mettre l'ambiance. réunion am na nag ci diggante Marseille direction bi ak yenn ci ay supporters kat réunion boobee voilà waxtaan nañ ci lu ci yàgg nag ginnaaw gi ba ñu témboo 0 bi partout contre Toulouse ndax ñoom ñi ci jafe-jafe supporters yi kontaan nañu dara ñenn ñi sax ñi ngi demander à ce que certains dirigeants kat ñu mën a démissionner quitter club bu Marseille ndax ñoom kat li ñuy sàkku ci ñoom mënuñu ko matale. Diomansy Kamara bi nga ne moom mooy agent bu Nicolas Jackson mu ne nag offre yu bëri tegu na ci kaw taabalam lu ci mën ni AC Milan mën naa ne sax ndaroon naa yem mu utali fa waaye Chelsea kat moo ñëw teg lépp ci table bi matale ko fay waa Villarreal ñu recruter l'international sénégalais bi. ancien joueur bu Casa Sport bi mu ne ñi nga am nañ koy dëppale Didier Drogba mu ne nag defagul dara foofee ci Chelsea kon li gën a yenn maanaa ñu mën ko comparer Didier Drogba kon nañ bàyyi ba contrat am jeexam nag bu ko defee li nga xam ne wone naka fa ñu soog koo mën a juger comparer ko ak légende ivoirienne bi. choc entre deux pays maghrébiens Algérie Égypte dinañ amal match xaritoo 17 octobre foofee ca Abu Dhabi lay wax pour préparer CAN 2024. nouvelle saison ci Ligue des champions bi sans ñoom ndax Riyad Mahrez ma nga ci Arabie Saoudite Sadio Mané Mo Salah aussi mi ngi ci Europa League bi kon kat ñi dàq football ci diwaan bu Afrique ñi nga xam ne daan nañ wane seen bopp ci jongante yooyu di ko teewee. Julian Draxler quitté na Paris Saint-Germain rejoindre Al Ahly à l'âge de 29 ans. Mame Libasse Ngom vainqueur du CHAN et CAN U20 kon moom utali na ci club égyptien bu ñu naan NP bi nga xam ne ngi jogante ci première division bi. Nagelsmann bi nga xam ne doon nañ ko lim ne mën a uutu Hansi Flick ca banc Allemagne waaye kat affaire bi kat am na lu ci taq suuf ndax liñ fësal mooy que kat foofee ca Bayern xam ngeen ne contrat am naam dàqu nañ ko waaye ñu koy fay pàcc ndax compte salaire bi nga xam doon na ko fa fayeku dafa xaw a takku 7 millions d'euros par an waaye Allemagne ñoom 4 millions d'euros dañ ko fay kon buñ bëggee mu toog seen bankat nañ yokk seen loxo. Carlo Ancelotti dépensé de Zinedine Zidane nombre de victoires en tant qu'entraîneur avec les merengues ndax Zidane amoon na 172 léegi le technicien italien am na 173 waaye technicien espagnol benn mooy Miguel Muñoz kenn du moom ndax moo jël raw gàddu ga ak
357 victoires. Aaron Wan-Bissaka kon moom dafa amee gaañu ci issue jambier kon moom dina toog ay semaines yu bëri laata mu ñëwaat ci ay joganteem. Jadon Sancho mën na rejoindre club benn mooy Barcelone voilà en prêt dañ leen koy abal lay wax sax foofee ci club bu catalan bi kon Manchester United dàqu ñu benn yoon abal leen ko bu soxandikoo ci Diario Sport 40 ans ba tey nag la am waaye mi ngi doxal ba tey moom it mooy Ashley Young clause libératoire bu 58 millions d'euros mooy tax mu mën a baw foofee ca Man City kon kat club bu Sky Blues bi fixé nañ ko ci doomu portugais bi mooy Bernardo Silva bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano contrat boobee dafay dem ba 2024. Lionel Messi jox na cër bu baax ki nga xam ne mooy Maradona légende argentin boobee lim fësal ci kàddu mu ne nag même si bu doon joonte ay millions ci ay at waaye mënul dab benn yoon ki nga xam ne mooy Maradona ak Messi avec sa nouvelle coupe ça nous rappelle ces années de 2015 est-ce que loolee la ñuy waajal waaye nag mi ngi wane boppam foofee ci Inter de Miami. Barça Paris bëggoon nañ lool phénomène uruguayen bi ngeen mooy Fabrizio Diaz bam ñaar fukki at la làmboo ci ay at waaye moom dafay mujj wutali ci Qatar ak club bi nga ne mooy Al Gharafa. Depuis ba mu fa signé ba tey kon moom mooy Famara Diédhiou lu ci bëri ay deuxième mi-temps lay dugg ak c'est le cas kon ces nouvelles nag liñ fësal mooy que moom amal na passe décisive waaye nag club bi mooy Girona moo leen mujj daan 4 bal ci 2.